Chers internautes, il est de nous yobou baakha baakh di len dalal ak jamm ci suñu chaîne dal len ak jamm ci xibaar yi tay li gëna fess ñaar fukk fan ak juroom ñent ci wéru ma ñu doone ko nak ak li nga xamne mo jëm ci travaux ñel assise yu jëm ci walum réforme ak modernisation de la justice xam ngeen nak ma ngay dal di woy fi nga xamne nak modi ci jëm ñaajo gannaaw ci nonu itam dal dinañu taxawal kon commission yi nga xamne ñoo wara seug nak ci yoyu lay liggey buñu sukkos ñuko ci professeur Babacar Gueye mi nga xamné mom lañu tab comme facilitateur mu xamné nak rapport bu mujju bi kon bu tukké ci assise yi dinañ ko djegbal le président de la république Bassirou Diomaye niki ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru juin mom nak ci khousbu sori mu xamné ni kon taxawal nañu ñaar ci commission ben moy daal di liggéey lu jëm ci walu modernisation benen nak liggéey jëm ci walu réforme yi nga xamné fasiyé nañu ko joyanti daal ñel justice bu Sénégal muy ay cadre yo xamné mom daal dina ko yëkëti Babacar Gueye ci bir radio futur media walum yon batay ak entrepreneur de bâtiment bi nga xamné nak dañu ko daldi satch ak copar bu takko takku lolé nak ñi ci daldi joxogn baramu tuma moy ay way def ko tu ñawtef nekkon ci ab charrette li ni mel nak mi ngi amé won ci open press ou mbon miléti ki du coup gannaaw ci noné nak lañu daldi ubbi auto bo yobbu fa nak lu tollu ci 6 800 000 francs CFA jamono ji nak mom entrepreneur bi gannaaw bu mu bindé ab plante daldi nañu tek loxo kenn ci ñom manam sax ki ñu japp ni kon mom sarette bi teet japp nañu sax mo ubbi won buntu woto ba bañu daldi yobbu kon bobé copar bu takku jamono ji nak dal li ci mën na am modi japp len ni mom déféré nañu ko ci parqué ba ñi ngi nak wërandi ñeneen ñi nga xamne dal ñom lañu ci joxogn baramu tuma ci ñawtef bobé lenen ci hibaba tay mo ñel nak ciowal général Souleymane Kandé mi nga xamné nak nekatul chef d'état major bu l'armée bu terre mom nak kiko dal di outou moy général Maguette Ndiaye gannaaw ab décret bo xamné mom jitu rewmi Bassirou Diomaye Faye moko dal di khatim général Kandé nak ñu dal di koy affecté fi nga xamné modi New Delhi comme attaché militaire voilà comme attaché militaire waye nak buñu sukkos ñuko ci ay xébar yu bari ñu xam la ni mom général Kandé nak dafa fasiyene dem attaquer bobé décret ci kanamou nak cour suprême ndax japp ne ni dogal bi nga xamné président Bassirou Diomaye Faye jël nako nak téggul ci yoon té daf ko daldi mengalé li nga xamné modi affectation bu yéssam bobu lu melni ab humiliation ba sax ab sanction bo xamné nak mom lañu ko daldi def lenen nak lo xamné kon gis nañu ko modi nak bobé poste nak ñuko yobbu ñiñ fa daldi don gis ñu len fay affecté modi colonel ak ñi nga xamne nak modi capitaine yi ba taxna nak li ni mel dal mo dal di jox ciow waye ñu xaar rek fan la wanenti bu ñeeki geetam ak kon li nga xamne nak fasiyene nako yobbu fofé ci cour au suprême xibaar yi ñu jéxalé ko nak ak professeur Nene Mbot mi nga xamne nak moy directeur général du IES bu centre des œuvres universitaires bu Dakar mom nak dal dina yëkëti kaddom jëmele ci sujet yu bari yi nga xamne nak mo laal fi nga xamne nak modi coup du way également lu jëm ci bëtt bobé nak nga xamné dañu fay tagaté du université bokku na ci ay sujet yu ci melni ciowal intersyndical yi ma sax kon du tuké ci ciowal ñaari tour yi ba ci tam projet yi nga xamné am nañu ko fofé ci biir kuddu mom nak professeur Nende Mbot jappalé nak ci cadre yi nga xamné nak yëkëti nako néna dal fasiyene nañu amal ab audit bu yaato yaatu ñel ñent at yi nga xamné mo dal di wess ngir nak xol ana nan lañu doxalé won ana nan lañu yoré won li nga xamne modi kuddu manam gestion bi kon dal dina ko saytu bu baakha baakha baax jamono ji nak kon ci lolé nak la dadi né suko defé nak ñu dadi kon sumbu ci liggéey yi nga xamne mom lañu koy xaar mom professeur Nene Mbot di nouveau directeur général au centre des œuvres universitaires bu Dakar di kuddu mbokk yi fi lañ ñam ak yeen tay xibaar yi ci lu gëna fess ñi ngi leni ñaan nak ngeen way di abonné suñu chaîne click ci yeneen xibaar ci lu gëna fess jërë ngeen jëf وهب لنا مكارم الأخلاق مع تعبد بلا صفات.